salaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 transfert seeni Timothée Dieng dañ ko able fële ci Hollande club bi ñuy wax Feyenoord Rotterdam foofu lañ ko able moom mi nga xam ne mu ngi leen footballé ci championship bi ak club bi ñuy wax Middlesbrough seeni Dieng kon jaay jógee na foofule di Angleterre dem fële nga xam ne mooy ci Feyenoord dañ koo able nag dañ ko able kon mën na delluwaat fële nga xam ne mooy ci Angleterre xëy na dafay dem wuti temps de jeu mën na compétir bu baax a baax ngir espérer ci li nga xam ne mooy coupe du monde bi ñu fàttali leen seeni Dieng moom ay ati at mu ngi ci li nga xam ne mooy équipe nationale bu Sénégal nekkoon fi de gardien numéro 2 nekkoon na fi numéro 3 voilà waaye gis nañu ne nag blessure bi nga xam ne da koo sonaloon diggante daaw ba ren bokk na ci li ko gàllankoor ba tax di nga xamante ne mooy équipe bi fi mu ne nii am yeneen i gardien ku ci mel ni Mori Diaw bi mu fii ñëw fi la ko fekk léegi nag am na keneen ku ñëw voilà nga xamante ni ku am xarañte la voilà nekk foofu la di Nice ñu koy wax Yehvan Diouf jamono bi kon ñu gis ne xëy na ñooñu ko ëpp sens ci li nga xam ne mooy coupe du monde bi voilà kon Seny Dieng génn na foofu la nga xam ne mooy Angleterre ngir wuti temps de jeu bu doy ngir war a mën a espérer kon mondial bi nga xam ne jamono bi tax na joueur yu bëree bëri ñu ngi changé club ngir dem ci li nga xam ne mooy club yoo xam ne dañ fa mën a footballé beneen transfert boo xam ne moom itam daal dinay sotti muy ki nga xam ne moom la ñuy wax Mamadou Sarr dafa daal di jógee fële nga xam ne mooy di Strasbourg Chelsea da koo daal di nangu gannaaw bi nga xamee ne kat gisoon nañu ne moom kii di Mamadou Sarr mi Chelsea moo ko jëndoon ni ki daaw waaye nag abaloon ko ñooñu di Strasbourg maanaam ñoom dañ leen ko jaan ba noppi abalaat leen ko ñoom waa Strasbourg yi nga xamante ne rakk la ci Chelsea wala boog doomu ndeyam léegi nag mu mel ni kon xëy na ànd ba nag fi mu ne nii mën nañ jàpp ne am na ku ci bénéficié wu ndax Chelsea moom dafa mel ni Strasbourg moom benn académie am la ko bëgg a def voilà lu mu defar ba mu baax mu jël léegi nag kon gis nañu ne Mamadou Sarr moomu Chelsea récupéré na ko ci jamono bii nga xam ne ci lañ ko gën a soxla nga xam ne mu ngi doon def voilà saison bu am solo ak équipe boobule léegi nag ki nga xam ne moo ko yoroon foofu la di Strasbourg xam ngeen ne jamono bii moo yor Chelsea kon nag moom bu fekkee ne jëlaat na kii di Mamadou Sarr yóbbu ko foofule yaakaar mën na am ci ne dina ko footballoo Chelsea nag seeni joueur xaw nañu takku lool am na ñit ay défenseurs yu bari waaye nag toujours dañuy critiquer ñu bari soo waxee dañuy critiquer défenseurs yu Chelsea yi voilà naan ay Badiashile voilà ki nga xam ne te moom la ñuy wax ñoom Toussaint ba ci sax ki nga xam ne mooy Wesley Fofana mi nga xam ne moom ñëpp nangu nañ ne moom aay na mën na mais problème bi mooy dafay blessé rek moom ay gaañu moo ko sonal kon da ngay gis ne Chelsea am nañu ku mel ni ku soxla nañu ku mel ni moom ki nga xam ne sax moom la ñuy wax Desasi xam ngeen ne moom itam foofu la nekkoon ci défenseur la bokkoon mais yëf yi xat na ba kooku nga xam ne mooy Enzo Maresca écarté woon ko voilà moom sax ay mbiram fi mu ne nii sotti na kon génn na Chelsea waaye kii di Mamadou Sarr moom delluwaat na foofu la day dellu voilà loolu moom mbir la moo xam ne gars yi Chelsea jël na décision ba noppi tey sax ki nga xam ne moom la ñu wax David Datro Fofana dafa jógee fii di Chelsea football club moom it dal di dem foofu la nga xam ne mooy Strasbourg moom mi nga xam ne attaquant wu Chelsea la voilà Chelsea dal dina koy abal ñooñu di Strasbourg ñu ngi wax ne itam ki nga xam ne moom la ñuy wax Anselmino dina dal di dem foofu la nga xamante ne mooy di Strasbourg voilà Anselmino bi nga xam ne moom itam Chelsea da koo able woon ca Allemagne waaye nag nangu ko bés yi ñu weesu moom itam njorto nañu ne dina dem foofu la di Strasbourg mais Sarr moom ak lu mën a xew moo xam benn joueur la ci ñii di waa Chelsea di joxe wala ñaari joueur wala ñetti joueur ñoo xam ñaari joueur la ñuy joxe ndax doyal nañu ay joueur lool bëri leen nañ ko waaye kii di Sarr moom dafay dem foofu la nga xam ne mooy Chelsea ndax dañ koo soxla ci jamono bile dañuy sàkku rek mooy ñu dal di koy jéloo ndax kat li nga xam ne mooy coupe du monde mu ngi ñëw te Mamadou Sarr mile dafa bokk ci éléments yi nga xam ne dinañ leen yitte woo lool ci compétition boobule ki nga xam ne mooy Axel Disasi maa ngi leen di wax sànq ci ne moom itam jógee na foofu la di Chelsea football club moom nag dañ ko écarté woon depuis saison bi door voilà moom ni ñu gis na da doon football sax ca gone Chelsea ca gone lañ ko yóbboon muy football moom Disasi mii nga xamante ni fan yi ñu ngi doon wax ne am na club yu ko doon bëgg a jënd bokk na ci AC Milan waaye nag ñi di waa West Ham ñoo ko mujjee ab voilà West Ham la ko Chelsea fu mujjee abal kon foofu lay def li nga xam ne moo des ci saison bile moom kooku ñuy wax Axel Disasi bi nga xam ne moom ancien capitaine AS Monaco la joueur bu important woon la ci club boobu di AS Monaco waaye dañoo gis ne diggante daaw ak ren moom mu ngi dund jafe-jafe daaw manqué temps de jeu taxoon nañu abale woon ko fële nga xam ne mooy ci Aston Villa ren gis nga bi ñu door saison ba léegi joué wul ndax dañ ko écarté woon jamono bii ñi di waa West Ham dal nañ ci teg loxo voilà abal nañ leen ko pour li nga xam ne moo des ci saison bile